li woon wànni na waaye ki woon moo ngi fi woon ba tey daan def saa bu waxee ngir bëgg jàmm ñu ni day yee fitna waaye saa su ne cell jàpp njàmbaram ku nekk na anamu yaakaar ni moom dong moo fi mën a indiwaat jàmm. On peut vous considérer comme des nervis, mais pas des policiers. Parce qu'un policier ne tire pas sur vous. Vous ne pouvez même pas évaluer le risque et le danger. Moi, là où je suis, qu'est-ce que je peux vous faire? Quel risque y a-t-il? Vous chargez un fusil à pompe pour tirer sur ma voiture. C'est ici que ça se joue. Ça se joue ici dans la tête. Vous n'êtes pas des criminels, vous êtes des citoyens sénégalais. Demain, on va se retrouver dans la rue, vous et moi. Probablement, on n'est même pas là. Macky Sall jarul li mu leen di def foofu bu leen ko nangu soo tiré woon nit dee ci après lan nga ci gañ absolument donc utilisez vos cerveaux. noonu ñu koy bañ te naa na dem loolu la seeni làmmiñ di wax ngir tiitaange ngir seeni njaaxum waaye seeni xol gëmu ko ndax saa bu nu jaaxlee jàpp nañu ne jëmmam joojee moom rekk moo fa mën a indi jàmm. soppe yi jëmm ji wéetal leen lool ba saa sunu xëyee di jooru bu fa seen baat yam nan ko namm naa la su ma waxee loolu xëy na di ngeen xam kan mooy kooka. mbokk yi ma dellu présenté sa bopp mooy maa ngi tudd Ousmane Sonko am lu toll ci ñeent fukki at ak ñeent di sénégalais boo xam ne mën naa wax fii ni ma ko waxee woon keroog bi ñu may génne ci fonction publique ma def sama déclaration de patrimoine publier ko ni bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards biir Sénégal ndax nekkoon naa ci position yu ma ko permettre te bëri na ñu ma ko bokkaloon tey ñenn ñi sax ànd ak Macky Sall te duma la ne ay millionnaires lañu waaye ay milliardaires lañu waaye damaa def option mooy ci sama dund ñaanuma yàlla def benn xeetu compromission boo xam ne dina jëmale nit ci lu ñaaw dina la jëme nit ci lu bon rawatina nag ci wàllu alal goo xam ne moomuloo ko walla lewu la mu ngi juddu fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 1974 ca Ceeskaay benn dëkk ñaari gaar di nitu diine di yëngu ci politique waaye di woon kenn ci administration bu Sénégal waaye gën na ràññeekoo ci impôt et domaine nekk na député ci assemblée nationale bu Sénégal ci atum 2017 jàpp 2022 waaye nekk na maire ci dëkk bii di Ziguinchor la ko dale atum 2022 muy 2022 moo njiitul patriote africaine du Sénégal pour le travail éthique et la fraternité ñu di ko tënki ci Pastef ba ni ñuy jéem a dissoudre parti bii ci juillet 2023. balaa nuy wéyaleeg yow nettali bi dañu lay invité ci sunu chaîne YouTube bii di Mbor TV bu fekkente ni abonné go gaawal abonné waaye itam nga like suñu vidéo bii te soo amee xalaat bu rafet nga wax nu ko ci commentaire yi saa soo xamee ni lu jëm ci histoire muy Mbor lu jëm ci wàllu biographie yenn ci personnalité yi waaye itam lu jëm ci culture civilisation yu xeet yi dina topp ci sunu chaîne YouTube bii di Mbor TV lépp dañ la ko firi fàcceel ci làkku wolof. biographie ku mel ni kii di Lat Joor ak histoire am boo àggee di nga ko fekk ci suñu playlist yi ci sunu chaîne YouTube bii ñuy wax ak yéen waaye nag bu dee ni lu jëm ci wàllu investigation ak recherche yi ñuy amal daf lay soxal loolu ñu ngi leen koy yaatale ci seen bu jagu ñu tuddee ko Xalam TV waaye itam bu dee lu soxal
matière scientifique yi mboolem lu aju ci science am na sunu chaîne bu ñu tuddee Xamtu TV science bu àggee di nga fa fekk mboolem lu soxal matière scientifique yi waaye lépp ñu leen koy defal ci làkku wolof kon da ngay daal di abonné ci bu mu ci chaîne yi njëm yi dina la yitteel waaye soo bëggee saa suñu dugalee vidéo nga jot ci nga boole di like soo amee xalaat nga jotal lu ko ci commentaire yi. suñuy maam égyptiens yi ñu bëgg a gëmaloon ni ay nit ñu weex la ñu woon c'est faux. naar yi ñu ngi ñëw Égypte pour andi islam bu dee wax ni d'accord ma ci franc CFA moo tax ñu naan da ngaa contre France kon maa njëkk a contre France ndax d'accord ma ci franc CFA baaxul ci suñu réew. bu dee wax ni suñu or ak suñu zircon ak suñu lii dañ ko war a téye suñu réew mu njëkk ñoo jëriñ keneen koy ñëw liggéey dina ci am li mu ciy am waaye du yóbbu lépp bu dee loolu moo tax ñu da ngaa contre nit ñi dama leen a contre. ñii wër di dem ci kër sëñ si naan leen kii dafa contre lii dafa contre lii li ñu war a xool mooy man ak ñoom kan moo gën a dëppoog sëñ si li sëñ si doon xeex kan moo koy xeex tey. tey soo bëggoon laajte benn africain soo ñëwoon ne Sénégal yi léegi yow xam nañ depuis colonisation bi tubaab bi ñëwee ak yooyu xam nañ histoire bi à peu près mais lan moo amoon avant c'est rare nga benn jeune sénégalais mun laa wax mais pour ñu mun a def loolu il faut ñu dellu fu gën a sori te loolu mënul yem ci Sénégal. il faut ñu dellu ci Égypte antique 7e millénaire avant Jésus-Christ ñu dellu foofu ñu ne ñun ñooy ñan suñuy maam égyptiens yi ñu bëgg a gëmloo ni ay nit ñu weex la ñu woon c'est faux. naar yi ñu ngi ñëw Égypte pour andi islam donc bi yoon ci yàlla Mohamed ñëwee ça c'est combien de siècles après la fin de l'Égypte. Cheikh Anta Diop a démontré que les Égyptiens ay nit ñu ñuul la ñu woon te li jiitu ci Égypte mooy basse Égypte bi nga xam ne mooy l'Égypte nubienne diggante Soudan ba Éthiopie foofu la Égypte commencé moo tax man dem naa ba Soudan soo demee foofu pyramides yi Soudan la ëppee mais pyramides yu ndaw la foofu la ñu commencé def ay pyramides. le delta mooy Égypte ci kaw après lañ ko andi bi crue fleuve bi di wàññeeku crue bi gars yi def des travaux pour sëkk boobu la ñu commencé defar le delta du Nil donc loolu Cheikh Anta Diop prouvé na ko tubaab yi ne Cheikh Anta Diop li mu doon wax yëpp. ay waxu daanu sareet la lan moo war a tax man ma gëm tubaab bi te du ma gëm Cheikh Anta Diop te mu prouver ko scientifiquement donc suñu histoire li tax loolu am solo soo demee tey ci chinois bu am 8 ans boo ko waxee daf la naan parce que dañ leen ko jàngal école dañ naan ñun chinois nous sommes la plus grande civilisation ci àdduna parce que ñun suñu civilisation def na 5000 ans parce que dañ naan ñun bi ñuy tabax muraille de Chine tubaab yi ñu ngi woon ci lëndëm bi ñuy def la route de la soie tubaab yi dañ doon ñëw di ut si ñun kon ñun dañu war a dominer le monde xam nga kooku am na histoire fu sori. le turc te dit la même chose le persan te dit la même chose tubaab bi même chose mais africain boo ko laajee il peut pas te donner des références donc ñun dañu war a dellu période antique doog a ñëw période médiévale mooy ngan di maamu empire yi ñu fi amoon empire du Mali ñëpp dégg nañ ko dafa ñëwoon fi ba Sénégal. empire du Ghana ñëpp dégg nañ ko empire du Songhai dégg nañ ko empire du Monomotapa dégg nañ ko la civilisation éthiopienne ñëpp dégg nañ ko mais est-ce que ñu ngi koy jàngal suñuy doom ak suñuy sët il faut ñu dellu ci loolu parce que nit da ngay am fierté ni samay maam defoon nañu lu rëy ba jiitu àdduna kon man dama war a mën a def lu rëy ba jiituwaat àdduna loolu la chinois yi def loolu la keneen di def et donc il faut ñu reconnecter et ça ñi am xalaat boobu yëpp ak gis-gis boobu ci Afrique ñu ngi liggéey pour bokk benn international mu des nag soo amee discours boobu dañu naan yow defal attention yow tubaab bi nañ la pexeel yow lii ñun contre ñu kenn chaque jour ma wax ko waaye nag sama bopp la gënal tekkiwul ñu bañ naa la mëntuñu nangu ñu ñëw di ñu noot di nangu suñuy alal te suñuy doom bu ñu bëggee dem foofu ñu ne kenn du fa dem bu dee wax ni d'accord ma ci franc CFA moo tax ñu naan da ngaa contre France kon maa njëkk a contre France ndax d'accord ma ci franc CFA baaxul ci suñu réew. bu dee wax ni suñu or ak suñu zircon ak suñu lii dañ ko war a téye suñu réew mu njëkk ñoo jëriñ keneen kuy ñëw liggéey dina ci am li mu ciy am waaye du yóbbu lépp bu dee loolu moo tax ñu da ngaa contre nit ñi dama leen a contre te réewu àdduna yu développé yëpp nag noonu la ñuy doxee. kon loolu aspect bu am solo la ci suñu gis-gisu politique te dañ ko assumer di ci tàggat nit ndaw ñi ñu àndal parce que dañu bëgg ñu amaat seen dignité la dellu si waat ci suñuy valeur xam ni kenn gënuñu intelligent kenn ëpp ñu xel kenn li may wax nii Cheikh Amadou Bamba wax na ko El Hadj Malick wax na ko keneen ak keneen wax na ko
ñii wër di dem ci kër sëñ si naan leen kii dafa contre lii dafa contre lii li ñu war a xool mooy man ak ñoom kan moo gën a dëppook sëñ si li sëñ si doon xeex kan moo koy xeex tey buñ ko génne woon léegi xam ni ñun ak ñoom bokkuñu. nekkoon na candidat ci élection présidentielle atum 2019 sous la bannière de la coalition Sonko président waaye ca nañu attee yooyu yële élection mu jël 3e position ci ñoom nañu ko waxee mu am 15,67% ci ay voix mu siqoon booba li jongante ak juróom waaye jël ñetteelu taxawaay ba ginnaaw Macky Sall ak Idrissa Seck tuumal nañu ko kiif ci atum 2021 ak menace de mort jaare ko ci senn ndaw su ñàkkoon kilifa ngir bëgg ko xañ crédibilitéem turam bayreem waaye dara jàmm waaye itam fexeet ba dootu mënatee nekk candidat wala président ci réewum Sénégal. tribunal nag mu ngi ci cappaandaw gi Mamour Diallo ñu ngi koy soutenir di ko ñaanal yàlla jàppale ko ci dossier bi. ku ne di wax loo xam. vidéo yu réel am na lu leer laa la wax. sur cette affaire là. te li ci gën a garaaw. avant ma gis les images vidéo xale bi ni mu wax. mais pour Adja Sarr non. Parce que gis naa ko il a eu à voir des images d'Ousmane Sonko ça je l'ai dit parce que. yow gis nga image yooyu il faut aussi Sonko dugg ci jacuzzi ñaari xale yu jigéen tiim ko beneen bi gis naa ko mook Adji Sarr ci jacuzzi bi. au lieu mu tontu ci loolu mu ne Macky Sall Antoine Diome ak Bassirou Guèye ñoo ma complot mais sëñ bi waxul dëgg. li Adji Sarr yor muy mën a keneen ak keneen ñi ko xam dañoo néew. man nag tey ci assemblée bi le temps m'a donné raison ci député bi ñuy wax Ousmane Sonko. ñi mu àndal. kan Ousmane Sonko voilà ñi def soi-disant di ko soutenir ñooñu ñoo ko doon chantage ba def vidéo bi. ñoo doon chantage kan. Ousmane Sonko. ñoo doon chantage Ousmane Sonko ba def vidéo boobu. ba def vidéo. waaw. vidéo xam dañ la jàpp ci affaire massage. ñu ñëw ne la jigéen ne la da nga ko violé yow nga war a am sax. yaa waroon njëkk daw tribunal pour que ñu atte la yaa waroon njëkk da taxaw tribunal nga ñu atte la ñu leeral la yow ngay bëgg a laqatu ci ay affaire loolu. les images vont sortir dañuy gisal seen bopp je crois qu'il le faudra quand même. boo may jàpp mën a am quoi. moi je prends de la responsabilité personnelle. ñëpp ñooy release vidéo Sonko yi en même temps. vidéo yi même heure. vidéo mi ngi ci yow. ñun ñoo yor lépp. Mamour Diallo ñu ngi koy soutenir di ko ñaanal yàlla jàppale ko ci dossier bi ba yàlla dimbali ko ci ba dossier bi mu réussir ci ñi nga xam ne ñooy greffier yeeg magistrature bi ñi ci nekk gendarme yi ci dugal seen loxo ñëpp. vidéo lan la. ah xanaa yi mu seq Adji Sarr. donc yow da ngay confirmer ne am na vidéo yu leer. yu ñu mën a teg ci table bi mën a teg ci table bi vidéo am nañu ko am. gis nga ko. man gis naa ko kay. seetaan nga ko. ah seetaan naa ko kay. koo gis. Ousmane Sonko ak Adji Sarr. ci ban donc du ay tuuma. non da nga ni am ngay firnde. waaw yu lay wan ni du ay tuuma. non xam nga da nga ni complot la ma ne la man am naa firnde ni du complot. du wax ak n'importe qui ci preuve bu mag ba mu yor. Adji Sarr. ci ban anam. anam bu doy waar kay boo xam ne kenn mënu ko wax ci télé ak rajo comme jëkkër ak jabar. maa ko bamtuwaat ma bëgg ngeen bind ko tey li ma leen wax du dëñ. kon yow gëmuloo complot. gëmuma complot benn complot amu fi dañuy wax rek benn complot amu fi il faut pas waxu complot naafeq rek koy wax. te nag ñun dañoo bari ay naafeq suñu biir. te commencement ba laa xam ne vidéo am na sa commencement ba. ci fan nga ko jëlee. non de du ma wax fu ma ko jëlee mais xam naa ne mais vidéo bi du man rek maa ko am wala du man rek maa ko gis. sànq nee naa leen am na preuve yoo xamante ne ni yu Adji Sarr am man xam naa. la vidéo existe Ousmane Sonko moo la gën a xam ne vidéo am na te ñi mu jàpp ne ñoo koy défendre ñooñu ñoo tax vidéo bi existé parce que ñooñu dañ ko doon chantage. wax naa ko d'ailleurs la garde su ma jëlee vidéo yi yëpp génne ko bu ñu wax ne ay bopp yu dagg ak yu demee noonu mais je crois boobaa jàmm dina jeex. mais dañoo bëgg justice rek mais suñu collègue bi nan wuy ji nan ko atte nga jàpp réew mi ku ne nga naral ko ana 94 milliards yi. moo tax ñu def vidéo bi am pour lui suturer des sous naan chantage nañ ko ba seen xol sedd après nag voilà ñi war a jot ci affaire bi ba affaire bi éclaté parce que ñoom tamit gis nañ seen intérêt donc voilà. mais bu yëpp génnee bu ñu gis en direct
bu ñu wax ne noonu ay montage ak yu demee noonu. te je crois bu boobaa jàmm dina am. Baye Mbaye Niass li mu wax ci Adji Sarr loo ci xalaat il a été aussi aussi proche de Adji Sarr. laaj naa ko Adji Sarr mu ne waxul dëgg bu ne wedd na sëriñ bi dafa rus sëriñ bi rusloo na ma. maanaam Mamour mosul toog ak Adji Sarr mosu ko gis audio yi du moom loolu moom on en est convaincu. te moo ko wax génnee ko ci gémminam. ñun ak moom parce que ñun bu ñëw fii di wax loo xam te ni Mamour xamu ko wala loo xam te ni mooy loolu. mais ma audio bi ma dégg. dama dégg ñu naan ko tant que procès bi jeexul. mënoo génn mënoo am passeport. docteur moo bind mais nga ubbale dëkk bi woy certificat médical bi dafa vide ah entre 3 heures waxul 3 heures 3 heures doo ko jël en temps plate bi buñ ko jëlee borom xel yi laay waxal bu ma la nee ana 3 heures da nga naan 3 heures a ngi nii am de ñu kepp liiraatal entre 3 heures 7 heures 7 heures du moo nekk fii ak fan et 11 heures 11 heures moo nekk nii moom xam na ne ku nit porté plainte nit ci Sénégal fa mbaxana doon benn rek lañ ko mën a lijjanti. Sénégalais yi bu ñu xamoon ci lu ma toog wallahi lazim këram lañ koy déloger yóbbu ko directement police. cité fenkat cité fenkat am na yowmal xiyaam. ah bon fenkat yëpp am nañ fa 2 chambres salon. ñoom phénologue yi rek buñ xëyee dañuy daje di waxtaan ñoom fenkat yi. daw daje yu neex ku ne di wax loo xam. fenkat yi ci réew mi ku ne am nga numéro kër ci cité bi. ah ouais. ñii 1 ñii 2 ñii 3 dañuy dajaloo di waxtaan. viewers apologize am continue. waaye ginnaaw bi ñu ko defee lu leen neex. jagat-jagatee yóbbu indi. wuy jil woteel. toju weeram barikade ko def ko lépp lu ñu xalaat ci lu nit mënul xalam mbaa di ko gëm mu jéenan ko akité ni ko li ñu la doon tuumaal lépp dara amu ci 1er juin 2023 waaye ñu condamné ko 2 ati prison ci ni ko yow da nga doon amal li ñu tuddee corruption de la jeunesse mu nekk bopp li ñu xam ci histoire ndax nag yàlla ko njëkk daan boobaak léegi bi wax ci suratul baqara at yu tegal lu bari la te mooy inni kañu doon jaa'ilun tuddee fil ardi Socrate xalifa nekkoon benn philosophe bi mu koy wax xam ngeen xalifa boobu mooy lan kenn ku nekk ci ñun ñi xalifa la xalifa nag mooy fa nga dëkk sa kër gi nga dëkk ci koñ bi nga dëkk ci commune bi nga dëkk ci réew mi nga dëkk foofu la sa devoir njëkk a nekk ñun ay sénégalais lañu kenn sant ñu ñu dem defar France wala Japon wala États-Unis ñun Sénégal lañu war a defar bu ñu demee ci kanam borom bi dinañu laaj njëkk ngeen defoon ak seen réew moom ma leen bàyyi woon yéen loolu ngeen moo tax ngeen toog fii ba heure bi loolu nag la Macky Sall ne tey foog mu dakkal ko loolu la Macky Sall ne tey faw rek mu dakkal ko bi ñu demee ba gis ni diabolisation bi doxul ñu gis ni lañ doon wër ci ay dossier pour mun na ne mës naa jël dërëm fii wala la ne amul ñu ne kon nañ ko organiser ab complot déglu leen ma bu baax ma wax leen ñu ne nañ ko organiser al complot fi ñu fële moo gën a bon fi ñu njëkk a essayé sax mbokk yi ñaari at a ngi nii waxuma ko pour jooytu de du ngeen mës a gis Ousmane Sonko jooytu du ngeen ko mës a dégg xam ngeen ndax lan man yàlla laa gëm yàlla dama koo gëm wóolu ko dama koo gëm wóolu ko moom kese nag ma jël sama lépp teg ko ci loxoom lu ñëw rek mooma bu neexee mooma bu naqaree moom la bu neexee alhamdulilahi bi ni'matihi rek bu naqaree alhamdulilahi ala kulli xaal waaye lépp moom la rek moo tax waxuma pour jooytu waaye
ñaari at yi weesu Macky Sall ak ñi mu àndal teg nañ ñu man ak sama njaboot teg nañu injustice boo xam ne teg nañ ñu ay métit yoo xam ne yàlla rek moo ko xam ñu muñee ko yàlla nag ndax ku mu ngir yàlla rek yàlla jeexal ko. waaye ba ñu demee ci 4 janvier 2024 cour suprême bu Sénégal daal di confirmer condamnation bi nga xam ni moom la ñu tegoon ci kawam ginnaaw bi nga xamee ni duural nañu ko lii di diffamation mu yàq der ci ginnaaw boo xam ni daa am kok ay attekat ñoo ko saytu ba ni moom kat ministre la woon ñu dénkoon ko ay yëf waaye li ñu ko dénkoon jaarale ko yoon moom mii mu jaarat ca wax joojee ñu waxoon que ñuy tuddee Mame Mbaye Niang nekkoon ki nga xam ni mooy sujet bi daal di koy kalaame ngir ñu bëgg ko fexe amal gàkk-gàkk boo xam ne dana ko tere dem ca joŋante njiiti réew ya ginnaaw ba ñu amale ay recours ñoom ñii di cour suprême ñu daal di mujjee dëggal ni daan yooyu ñu tegoon ci kawam dañ koy dëggal. li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021. Commando Pastef. Force spéciale. Terroriste. Association de malfaiteurs. Atteinte à la sûreté de l'État. Provocation à un attroupement armé. Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves. Troubles à l'ordre public. Destruction de biens publics et privés. Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions. Aux responsables du MF. ginnaaw ba ñu demee ci njongante njiiti réew yi amul woon dara lu ko teree mën a nekk candidat ba dossier am daal di dugg ca foofee di conseil constitutionnel waaye dañu ko mujjee xañ mu nekk candidat ginnaaw ba nga xamee ni cour suprême gaawantu nañu ak seen wayndare muy seen dossier ni ko cabax ca biir këru conseil constitutionnel ngir ni leen kii nga xam ni kat seet na wicc ba dara tëru mënu koo tere nekk candidat ci casier judiciaire am léegi indil nañ leen benn daan boo xam ni confirmé nañu ko ci ni kat moom waxoon na waa joojee ñu tuumaala ne dafa jël lu mu moomul léegi nee nañ dafa yàq deram ak ndonta kokk kat amunu dara sax lu ko mën a. loolu du neen man dama ko gëm dama gëm ni yàlla li mu namm ci Sénégal ci ñun ñii lay jaar waxuma ci man de ci ñun ñii lay jaar. ci noonu ne la ko conseil constitutionnel daal di gàntal candidature am boobee ca 20 janvier 2024 ginnaaw ba ñuy publier liste définitive yi ca lañ ko xajji ca biir mbooloom ñi nga xam ni ñoo war a ne nekki la wax ci élection présidentielle 2024 te moo ne day laata lii jëm nañu xool ay wuntu yu bari maanaam ay pexe ngir gàntal ko ci yeneeni warab bokk na ca foofa muy DG. waaye ginnaaw bi lii lépp amee noon bi jàppoon ni jekk na ndax xalaatam yépp moo di woon su éliminé kii di Ousmane Sonko ci la lépp di jeex waaye bi mu ko defee rek ndeketewoo foofu la mbir ma di dooti tàmbalee muy début de l'histoire foofu la ni ki nga xam ni mooy candidaam mooy Bassirou Diomaye ni mbooloom Bas mooy Diomaye waaye Diomaye mooy Sonko te Sonko itam mooy Bassirou. lii mën a yeggali mbir mi mooy na ngeen génn massivement dem jëli carte yi ndax carte yaa ngi ci lieu de distribution yi lu ci bëri jëlee jiguñ ko génn leen massivement jëli carte yi. ginnaaw bi mu bérali kat yu ni mel la mbooloom yépp tëb daan ni Bas mooy Sonko waaye Sonko mooy Bassirou loolu nag détermination bu metti ak dokk gu metti daal di jël fiti ñi nga xam ne ñu autorité yi ñu xalaat ni kon lii bu ñu ci demee élection seen candidat du am dara waaye Bas mi moo jël réew mi te bu Bas jëlee réew mi day mel ni Sonko moo jël réew mi te ñoom def nañ ay njaaxum
ak ay tooxidoona yoo xam ni seen fit dalul benn yoon ci ne lii kat bu woyee ba kii di bas jël réew mi mbaa du leen topp ci ñaawte fi ñu fi defoon ñëpp ñi ñu dugaloon ci kaso bi ak alal yi nga xam ni moom la ñu ràndaloon yi ñu sàccoon waaye itam scandale yi fi xew yépp ba tax na ñu naan ni kon dañuy jiima annuler élection yi tàmbaliwaat processus bi ngir nag mën cee segg ñi nga xam ni ñoom la ñu bëgg ñu bokk ñi ñu bëggul ñu bokk ñu jiim leen a éliminer daal di nag teg benn deal ak ñi nga xam ni ñooy ñooñ PDF ñooñ PDS ngir daal di bëgg nag jeexal mbir mi waaye mbir mi di des ci loxol système bi waaye Sonko ak ay mbokkam ak mboolem ñi nga xam ni ñoom ñoo leen doon soutenir ñu des ci kaso bi waaye itam ñu ñàkk mboolem li ñu amoon ak seeni àq ak yelleef. bu ñu àggee ci élection rek ñu ne waaw te koy reporté du yàgg mukk ba mu nelaw ba gént reporter son propre mandat parce que les Sénégalais iront tout bonnement au palais déloger ko mu génn suñu palais. te kenn bëggul xeex ñun jàmm rek lañu bëgg ci réew yàlla nañu ko yàlla may waaye jàmm lu ñuy dox la te ñaan nañu yàlla réew bu naree tegu suñu loxo na doon ci jàmm waaye bis bu ñu bëggee yegg fenn fi bu soobee yàlla lim leen ko jaral rek dinañu jaral lu ko ëpp téeméeri junni yoon. bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex fi sës bu dee xeex moo lay jox jàmm ji nga war a am bu boobaa diine sax daf laa digal ni da ngaa war a tax. waaye bokk yi nag ñu lay tooñ nga ne yàccaaral itam dafa xaraam ndax su yàggee dis na jaay ci sa kaw noote la dammute la te dañ la fa war na bàyyi ngay jaamu yàlla moo tax suñ la tooñee war ngaa mën a jéggale wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur. waxtaan ak masla ku ne xam na ma nitu jàmm la mais nag am na loo xam ne du ma ko nangul doomu aadama du ma ko nangul kenn. ñoo ngi ne tecc ragal taxul bis bu ne ñu song suñuy nit ñu ne tecc ragal taxul Sénégalais dañ leen dénkoon ndénkaane bi jeex na nañu rafetal seen dem moo ëpp solo waaye taal réew mi créé kaw pour mun a toog loolu amul njëriñ te bokkul ci bëgg réew mi. diirub lii nag ginnaaw bi nga xamee ni wax nañ waxi report ñi nga xam ni ñooy toñkat yi ñoo ngi doon def lépp lu ñu man jàpp doomi réew mi di dugal ci kaso bi ba dugal ci lu toll ak 2 junniy nit waaye itam yemuñu ca di jiima xuppe ak a jiima tiitalee waaye itam nekk ci logique bi ñu nekk mayuñu benn yoon askan wi ñu mën a wone seenu naqar ak seenu ñàkk ànd ci dogal yi kii nga xam ni mooy ki def boppam buur. na dem d'abord loolu dafa xewi bu fi dara na dem loolu taxuma dem de na dem d'abord. waaye nag yàlla fekk siw ko ci la mu bëgg ak li mu mën a jàpp lépp ak li mu dugal ci kaso bi li mu bari tëriwut doomi réew mi ànd ak seen détermination seen bëgg réew seen patriotisme waaye itam am kóllëre ci ki nga xam ni moo xare woon ba dugg kaso ñu ni ko nag duñu la bàyyi waaye itam ñi nga xam ni sacrifié nañ seen life ngir jëmmal projet bi ñu ni leen na ngeen xam ni seen déegoo gu ngeen dee ngir liggéeyal yàlla waaye ngir liggéeyal seen réew na ngeen xam ni du nul ñu taxaw temm ci jeexal lépp. fi président Macky Sall mi nga xamante ne jeexal na ak ñëpp ñu mu àndal ak quel que soit candidat bu mu jël mooy carte électeur kon loolu amul benn citoyen boo xamante ne war na ko sàggane suñu xel nag dal na waaye mën ngeen ko gën a dal li tax mu dal mooy ñëpp dañu doon wax ne est-ce que ndaw ñi nga xamante ne ñoo porté projet Pastef ñu ngi bindu ñu bari ci ñoom amuñu ay carte d'électeur xam naa ne bu fekkee ne ndaw yi jot a am carte d'électeur rek te jëluñu ko farlu nañu ci dem récupérer ci seen carte d'électeur ci béréb yooyu ak ni ñu gisee nii ñu ko amul dem di ko wuti ji buñ ci taxawee taxawaay bu war yaakaar naa ne lii di victoire bi ci élection présidentielle 25 février 2024 mën nañ ko am midi. kon ñu ngi woo coordination départementale yi section communale yi cellules yi mouvement yi bu ñu xeeb dara bu ñu gisee sax ci village yi koo xamante ne mën na gàddu ndëndam wala tamam wala booram di tëgg di wax nit ñi dem leen ngeen bindu ji na ngeen ko def bu ngeen gisee kenn koo xamante ne mën ngeen ko jox micro yi ambulant yi di yore muy dox di ko wax na ngeen ko def
bu ngeen mënee teg seen sono ci oto ñuy wër di wax nit ñi fan la ñuy bindoo ak lañu benn ngànnaay rek la ñuy am pour jële fii président Macky Sall mi nga xamante ni jeexal na ak ñëpp ñu mu àndal ak quel que soit candidat bu mu jël mooy carte électeur kon loolu amul benn citoyen boo xamante ne war na ko sàggane suñu xel nag dal na waaye mën ngeen ko gën a dal li tax mu dal mooy ñëpp dañu doon wax ne est-ce que ndaw ñi nga xamante ne ñoo porté projet Pastef ñu ngi bindu ñu bari ci ñoom amuñu ay carte d'électeur xam naa ne bu fekkee ne ndaw yi jot a am carte d'électeur rek te jëluñu ko farlu nañu ci dem récupérer ci seen carte d'électeur ci béréb yooyu ak nii ñu gisee nii ñu ko amul dem di ko wuti ji buñ ci taxawee taxawaay bu war yaakaar naa ne lii di victoire bi ci élection présidentielle 25 février 2024 mën nañ ko am midi. kon ñu ngi woo coordination départementale yi section communale yi cellules yi mouvement yi bu ñu xeeb dara bu ñu gisee sax ci village yi koo xamante ne mën na gàddu ndëndam wala tamam wala boolam di tëgg di wax nit ñi dem leen ngeen bindu ji na ngeen ko def bu ngeen gisee kenn koo xamante ne mën ngeen ko jox micro yi ambulant yi di yore muy dox di ko wax na ngeen ko def bu ngeen mënee teg seen sono ci oto ñuy wër di wax nit ñi fan la ñuy bindoo ak lañu benn ngànnaay rek la ñuy am